la jeexe tazawudu sigaari yóbbulu ndaw ñi bi hamdi rabbi ci santuk sama borom almaani sigaari kay aji tere toroxte. nee na téere bi ñuy wax tazawudu sigaar foofu la yem. maa ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy musal ci gàcce ak toroxte mooy musal nit ki ba gàcce ak toroxte du ko gaar. nazamtuhu way naa ko li wacci rabbi ngir jëmmi sama borom alkarimi kay aji tedd murtajan di aji yaakaar minhu ci moom sawaaban ab yool laa yërin du deñ. nee na téere bi dama ko way ngir yàlla rek ngir jëmmi sama borom mu tedd mi rek moo tax mu woy ko di yaakaar ci yàlla nag ak ci way wi ma yaakaar ci am ab yool ca yàlla yool boo xam ne du am fu mu yem. nazman muy aw way woo xam ne yaquudu dana wommate lil ulumi jëm ci xam-xam wala amal ak jëf wali taaddubi ak ci tegginu yu yassiru day jàppandal al amal mbébét mi yaakaar yi mbébét mooy bëgg-bëgg. nee na way woo xam ne day wommat nit ki ko jàng te jëfe ko da koy wommat jëmee ko ci xam-xam ak jëfe xam-xam bi akub yar mu nekk way woo xam ne tamit day yombalal nit ki lépp lu mu yaakaar lépp lu mu bëgg. urjuuzatan muy aw rajas naafiatun wuy aji jariñ mubaaraka wu ñu barkeel musharaka lu ñu bokk bayna zawi saadatin diggante way texe yi. ñun mu nekk way woo xam ne day nekk way wu am njariñ te am barke nekk way woo xam ne nit ñi texe ñëpp ñoo koy bokk ñoo ko séq. wallahu yàlla rabbi sama borom bi jaahil muntaqa ci daraja ku ñu tànn ki salla yàlla dooli xéewal alayhi ci moom bi salaamin ànd ku mucc yuntaqa def na ko tànn qabila nangu na zan nizaama wile way naafian di aji jariñ bi ci moom kulla saidin jëpp aji texe naasixin kuy aji laabiir muntabihi kuy aji yeew. waaw nee na yàlla nangu na way wi mu nekk way woo xam ne nii day jëriñ képp ku texe képp ku nar a texe te nekk ku laabiir te nekk ku am xel rek way wi di nga ci jëriñ. nee na loolu yàlla moo ko defal nangul ko way wi defal ko ci njëriñ ba nga xam ne képp ku texe rek ku laabiir te am xel di nga ci jëriñu loolu yàlla defal na ko ci darajay yonent bi yàlla na yàlla def xéwal ci moom ak mucc. fala yazaalu du deñ jaaliban di aji bijji di ñoddi ilaa buruur jëm ci ak mbaax wa daafi an tey aji jañ maanaam di puus kulla shaqaa it gépp texee di wa xurur ak i wor. waaw nee na way wi day ñoddi nit ki jëme ko ci ak mbaax da koy fegal ak texee di maanaam day dox diggam ak texee di ak lépp loo xam ne ak waru la waru mooy nekk ci dara jàpp ne am na njëriñ te fekk doonu dara nekk ci am mbir yaakaar na mbir mi am na njëriñ te fekk dara amul solo. nazamtuhu way na adina digal na lii ñeel ma fii nazmihi ca ak wayam allahu yàlla ay samadu as-samadu koy kilifa ga. waaw nee na yàlla moom ma digal ci way gi mu way téere bi yàlla mi nga xam mooy kilifa ki nga xam ne moom la ñuy jublu ngir fajay aajo ngir mu fajal suñuy soxla. wala yajuru tudd bijji du ñoddi lii ñeel ma dawaa ay kamat way woote njàqare. nee na moom yàlla nag mu ñoddi loo xam ne damay indil aw tiis wala a njàqare wala xel mu dalade. nazamtuhu way naa ko li waccihi ngir jëmmam ji alkarimi ji aji tedd wastara jënd na sila yi samay marchandise ma takrimi ànd ak teral. nee na way wi dama ko way ngir jëm yàlla rek mu tedd mi te yàlla nag jënd sama marchandise mi yëpp boole koog teral ma. kon nag alhamdu ak cant lillahi ñal na yàlla wasalla yàlla na doolu xiiwal sarmada faw ala shafii ci ku ñu ràmmuloo ko zil mazaya kay borom mi daraja ahmad mu ne kon maa ngi sant yàlla cant goo xam ne amul fu muy yem di julli nag julli gu sax faw ci yonente bi nga xam ne moom la yàlla ràmmuloo te mooy ki am daraja yi te mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa alihi ak i ñooñam julli ci ay waa këram wa saxbi ak i saxaabaam julli tamit ci mboolem ñi ànd na moom te gëm ko te dee ci lislaam fekk ay jamonoom. wa yaxmudu day sant nag malikuhu boroomam al abdu jaam bi alxadimu kay aji liggéeyal ahmadu ahmad. waaw nee na jaam bi nga xam ne nii day surga la rek boo xam ne day liggéeyal ab sangam mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mu ngi sant yàlla moom aw turam nag mooy ahmadu bamba. subhaana rabbika tudd naa sell ko sa borom rabbil izzati kay borom tedd nga amma ci lépp loo xam ne nii yasifuuna dañ ko koy melal. waaw nee na maa ngi sellal yàlla mi nga xam ne mooy borom tedd nga ji maa ngi koy soril lépp loo xam ne yëllu ci jëmam ji lépp luñ koy melal muy di ko melal ci dafa am moroom ak di ko melal ci day am doom yooyu yëpp maa ngi ko sellal di ko soril jëmam ji ndax yàlla yëllawut ñu koy melal loolu. wasalaamun mucc alal mursalin yàlla nekk ci ñu yónni ñëpp yàlla na yàlla def muccam ci yónnante yëpp
ka ci njëkk ba ko ci mujj walhamdu ak cant lillahi ñel na yàlla rabbil alamin borom bindee fi taalimun li ak xamle la wa min fawaidi hada an-nazmi bokk na ci njariñ yu la way anna nazimahu nak aji wayam nazamahu way na ko bi idnin ci ndigal minallahi jóge ci yàlla tabaraka barkeel na wa taala te kawe na wa min rasulihi ak ci ab yonenteem bàyyi koo ci ab yonenteem alayhi yàlla nekk ci moom asalaatu xéewal wasalaam ak mucc nee na bokk na ci njariñ yi nga xam ne woy lamboo na ko comme ni nga ko waxee ne sëriñ bi ko way doo ko way ci ndigalul yàlla ak yonenteem wa min fadailihi bokk na ci ay ngëneelam annahu naka moom bushira bigaleef na ko baada tamaamihi ginnaaw ak matam annahu naka moom téere bi ahabu moo gën a sopp ilallahi ci yàlla tabaraka barkeel na wa taala te kawe na wa ila rasulihi ak ci ab yonenteem alayhi yàlla nekk ci moom bi alihi ci ay ñoñom wa sahbi ak i saxaabaam asalaatu xéewal wasalaamu ak mucc min jamii amsaalihi ci mbooleem ay kemam ay moroom bokk na ci ngëneel yi yooyu làmboo nee na ginnaaw bu téere bi àggee xamal nañ ko ne ko moom sëriñ bi xamal nañ ko ne ko téere bi moom la yàlla gën a bëgg ak yonenteem ci mboolem yeneen téere yi mel ni moom wa mimma bokk na ci li nga xam ne bushira dégaleef na bi ci moom nazimuhu aji waayam anna kulla man nak képp koo xam ne ni qara'ahu jàng na ko aw xafidahu wala mu wattu ko wala mu mokkal ko saida texe na saadatan ak texe la shaqawat déet ak texe di baada di nekk ci ginnaawam neen bokk na ci li nga xam ne nii bégale nañ ko sëriñ bi way téere bi ginnaaw bu noppee ne téere bi képp koo xam ne jàng na ko wala mu mokkal ko dana texe texe goo xam ne duuru texee deeti ba mukk texe gu sax bu faaw min xawaasihi bokk na ci ay jagleem an xaafidahu nag aji wattoom laa yasaluhu du ko laaj fi qabrihi ci bàmmeelam munkarun munkar wa nakiirun ak nakiir wa xayru ak yudul ñoom wa xayru ak yudul ñoom wa xayru ak yudul ñoom bokk na ci li nga xam ne téere bi jagoon na ko nee na ku mokkal téere bi munkar ak nakiir muy ñaari malaaka yi laaj ci bàmmeel duñ ko laaj ak feneen fu dul loolu sax wallahu yàlla yaxtasu dana jagleel bi rahmatihi ci yërmandeem man yashaaw ku ko neex nee na yàlla moom yërmandeem te ku ko neex la koy jox wallahu yàlla zul fadli mooy borom ngëneel li al azimi lu màggali yàlla moo am ngëneel lu màggali moo koy baaxee tamit ku ko neex ci ay jamono